أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk talibé yi ñu seetaan yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant bu baax ci jataay bi waxtu wi nga xam ne may ngeen ko émission bi wala boog waxtaan wi di ko ci seetaan maa ngi leen ci sant di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu ak dégg ak topp defal nu tawféex yi nu mën a bokk ci saadix yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa doon yar ci diir bi mu fi nekk ci daraje Sëriñ Tuubaa lépp yàlla na ko am. ginnaaw loolu Sëriñ Mouhamadul Amin Touré ni mu ko waxee rek noonu la demee mooy ne nun dañuy ay taalibe Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa di koo xam ne yàlla nu ko baaxe bim nu ko baaxee itam muy loo xam ne lu jafe-jafe la mel mbokk ci ñiy waxtaan day faral di wax naan sëriñ si bari nañ waaye sëriñ boo xam ne dafa am connexion moo jafe koo xam ne dafa connecté wu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne li muy def lépp ci ndigalu yonente bi la ko def. Sëriñ Tuubaa dafay nekkoon di jaamu yàlla yonente bi ci boppam moo ko wax ne ko demal nga yar nit ñi moo tax mu tàmbali di yar nit ñi ci yoonu murid wi yoon wi mu doon yare nag lépp bind na ko teg fi ba képp ku ñëw it tib taalibe ginnaawam boo ca jaaree rek yàlla dana la tawféexal lam daa tawféexal mag ñi nga xam ne ñoom la yaraloon ko kon nag loolu moo tax tey jii nu bëgg a ñëw waxtaane ay tomb yoo xam ni yu gàtt lay doon lu yomb lay doon ci ñëpp. nit ki nga xam ne dafa nekk ci liggéey moo xam dafa yore bureau di ca xëy wala mu nekk di jàng ci ay ci école wala université wala fu mën a ne wala mu yor ab bitig di ca xëy wala mu yor ay tool di ca xëy wala mu nekk sëriñ daara boo xam ni day jàngale nga xam ne ak jotam muy ko waxtu wu ne muy jàng xasida waxtu wu ne muy jàng alxuraan waxtu mu ne muy def yenn yu baax yi kooku wala ñooñu lañ bëgg incha allah tegal leen yoon wu gàtt ñeenti jéego yoo xam ni képp ku ci jaar diir su néew yàlla defal la xol boo xam ne bu jaglee doon bu ragal yàlla te bëgg yàlla. loolu lépp nag ñu tànqe ko ci dégg nga am géejug Sëñ Tuubaa googu nga xam ne mooy ay mbindam ak i dénkaaneem ak nim daa yare. loolu nag dañ ci sant yàlla rek ci maanaam Sëriñ Tuubaa di wax itam ne waxtu wu ne dañuy wax ne Sëriñ Tuubaa nun ginnaaw ay taalibeem lañ te moom la ñuy xeeñtu li ñu war a jiital mooy lam bindal boppam ñu xëntewoo di ko am di ko gëstu di ko saytu la nga xam ne ay ndigal lañu di ko ca def li nga xam ne ay tar lañu di ko moytu. kon fi ñu tàmbalee rek bala ñoo dugg ci waxtaan wi mooy ku ne xam na ne jamono ji li gàllankoon nit ñi bañ mënuñoo dox ci yoonu njub ak bëgg lay doon li ci ëpp bëgg mooy dañuy bëgg lenn moo xam dañuy yenn ci bànneex yi bakkan yi ñii jigéen lañu bëgg ñii alal lañuy bëgg ñii daraja lañuy bëgg ñii siiw lañuy bëgg ñii ñii ak lekk lañuy bëgg wala luñ dugal seen biir. kon nit ki yim bëgg yooyu moo koy tënk moo koy tee itam jaar ci yoonu yàlla ak yoon wi nga xam ne moom la suñu borom rëdd. te xam nga nit ñi fi ne fi ñu toll yilifoo ci kenn yilifoo ne ko defal nangam faw nga def ko tey mu def ko boo ko deful ma jël yat wi loolu daanaka bëreetul. kon ni ngay def mooy fexe ba nit ki ci boppam bëgg googi nga xam ne moo ko tënk ci lu neexul yàlla nga dindi bëgg googu mu bëgg lu neex yàlla. loolu rek moo mën a tax nit ki dégg nga maam dellu ci yoonu suñ borom ak yoonu njub. mën naa la ko misaal ci bëgg ni mu demee ci doomu aadama mooy xam nga doomu aadama yu bari dañ ko seq ñaar ñoo ci ëpp solo mooy yaram wi nga xam ne moo feeñ ni ak ruuxu doomu aadama
day lu sell moo xam ni gaa yu baax yi dañ koy tudde secret lañ koy tudde asir secret bi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama moo tax nga am xel ndax mooy def maanaam mooy fenkat mooy def manifestation bi muy def ci yuur gi mooy tax ngay am xel am na wax conscience manifestation bi muy def ci xol itam mooy tax nga yëg ay sentiment mooy bëgg ak bañ ak mbir di nga ñor la wala boog mbir nga naw ko wala nga màggal ko yooyu yëg-yëg ruux moo koy def moo ko waral loolu yu gudd loo xam ne bu ñu ko toppoon dana gudd kii seetantal rek mën naa gis ne léegi ruux moom léeg-léeg mu nekk fi ba noppi xel mi dem xam nga loolu day am waaye loolu tekkiwul ne ruux deful maanaam jëful ci yuur gi mën naa la ci jox misaal ci télévision bii nga jàkkaarlool tey bu écran bi yàqoo dootoo gisati nit ñi loolu tekkiwul ne nit ñi dañoo feeñatul ci écran bi wala mënatuñoo feeñ waaye écran bi fi mu doon feeñee kooku mu am tuuti jafe-jafe mën na ko xamee ci loolu léegi kon ruux googu day lu am solo loo xam ne suñu borom sax da ko askan ci boppam wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuhi da ko askan ci boppam moo tax lu sell la lu tedd loo xam ne moo tax nu wuteeg mboolem mbindee fi ci kaw suuf moom ruux gi moo tax nu wuteeg mboolem mbindee fi ci kaw suuf ndax ruux gi doomu aadama am bokkut ak yeneen yi ni am gi doomu aadama am yàlla da ko askan ci boppam te lu sell yoo xam ne ca pii yu kawe yàlla nekkoon yàlla wàcce ko ci sa jëmm ji def ko sa biir moo tax ngay gis di dégg di xam di xellu di am ay yëg-yëg di bëgg ak bañ ak yu ne demee ruux googu nag bala ma agsi ci misaal mi ma doon wax léegi ma njëkk a wax ne ruux googu mook jëmm ji yem jëmm ji leen day feebar nga xam ne tey li nga gënoon a bëgg da nga koy bañ tey yow ceebu jën ñu bari bëgg nañ ko ay ginaar ñu bari bëgg nañ ko waaye boo siburoo dootoo ko bëggati day tey sax sa xel bu la ceeb bi xeeñee nga bëgg a wàcc fekk yow ceeb bi naqariwul yow yaa am problème sa jëmm moo war a di ruux gi noonu la demee ruux moom li ko neex mooy lu aju ci suñu borom mooy yàlla ak lu ko jege saa yoo xam ne dem na ba loolu naqari mel na neexut ci yow xamal ne sa ruux moo feebar waaye du ceegeen yàlla moo neexut ci yow ruux ci moom toujours maanaam yàlla fa mu nekkoon ci moom ma nga ci boo gisee mag ñi Sëñ Tuubaa amuñu woon ci moom sago suñ ko gisee duñ bëgg teqali ko moom Sëñ Tuubaa mujj na ci njaaree mi yoo xam ne moom dafa sonn ndax ne bu ma saa génn daa doxantu guddi waaye bu ma saa génn doxantu nit ñi dañ koy topp dégg nga bëgg a barkelu ci moom ba am bis boo xam ne dañoo ko gaañ ba génne deretam mujj dañ ko defal ay barrage nga xam ne day dox ne nit ñi di ko séen waaye duñ mën accès ci moom loolu jege gi mu jege suñu borom moo tax ruuxi nit ñi bëgg ko léegi ruux googu nag kon li ma wax léegi mooy def jëfam mooy jëf ci xel mi ngir nga mën a xellu mooy jëf ci xol bi ngir nga am ay yëg-yëg ay sentiment léegi ñaar yooyu nag ci la lépp lu doomu aadama liggéey ci àdduna ñaar yi la ko liggéey mooy xel ak xol boo waxee xol nag jubluñ ci maanaam cër bi nga xam ne moom la tubaab yi opéré ci cër boobu nag la ruux gi di def jëfam ngir nga am ay yëg-yëg loolu mbir yu xóot la yoo xam ni buñ ci duggee ci détail day gën a jël temps waaye na nga xam ne kon ñaar yooyu rek xel te bu ma la waxee xel maa ngi ci jublu kon jëf ci nga xam ne moom la moom la ruux gi di jëf ci xol bi ba muy yëg ay yëg-yëg bëgg ak bañ ak yu ni demee ak jëf ji nga xam ne moom la jëf ci yuur gi ba muy xellu di xam di mën a jàng di am xel loolu la jublu ci xel bu ma ko waxee kon xel moomu ak xol bi ñaar yooyu ñoo tax doomu aadama lépp luñ fi liggéey ci kaw suuf ci civilisation yi ñu fi gis yëpp ñaar yooyu ci la juddoo muy xel ak xol xelum kese nag xel mooy xam mbir mi ne lii dëgg la xel lii liggéey mooy découvrir ne lii dëgg la dem ba gis ne lii micro la dem ba gis ne di nga am lii nit la jëmi doomu aadama lii loxo la lii nangam la lii nangam xel mi loolu mooy liggéeyam waaye xel léeg-léeg mu dem ba découvrir dëgg xam ne lii dëgg la waaye du tax nit ki jaar ci dëgg googu loolu la bari gis ñoo xam ne xam ne lii dëgg la waaye seen bànneexu bakkan mayu leen ñu jaar ci dëgg googu kon lii tax nga mën a jaar ci dëgg gi mooy xol bi yëg-yëg yi bëgg googu bëgg wala bañ ndax ba bëgg mbir mi mooy tax nga mën caa jaar di bu ma ko doon misaal mën naa la ko misaal ci oto xam nga day am ay lumière ay lampe ci kanam gi lampe yooyu mooy tolloog xel ci doomu aadama
mooy tax nga gis fi ne fi ngay jaar ba doo mbëkk miir waaye oto ay lamp rek tax koo dem faw mu am carburant faw mu am li ñuy wax maanaam faw mu am essence wala gasoil wala essence ñaar yooyu mooy tax mu dem muy carburant bi waqut carburant boobu nag moom mooy tolloo xel mooy tolloo xol boog muy yëg-yëg yi bëgg-bëgg kon oto bu amul gasoil boobu muy xol bi ci doomu aadama du dox xol noonu la demee ci doomu aadama moo tax boo seetloo ci àdduna lii doxal dundu doomu aadama lépp suñu borom da ko lëkkale ak ku bëgg li mu bëgg fi mu bëgg a ñëw rek xëy na dana leer ci kanam mooy maanaam nit ki li muy def fii bëgg ko du ca mën a dox bu wér waaw lii nuy dox ci sëñ beeg ak yoonu suñu borom njub gi lépp bu ko bëgg lalee duñ ca doxe sax suñu sago waaye bu fekkee ak bëgg nekku ca duñ ca mën a jariñu daanaka ndax dañ cee poussé te duñuy neex kon maa ngi woon ci ne boo seetloo àdduna si suñu borom lépp li fi am lii doxal dund doomu aadama nga xam ne mooy tax doomu aadama ak dundam ci kaw suuf mën a wéy suñu borom da ko lëkkale ak ku bëgg fi mu ne sëy masalan sëy ab coonab kese la ku ne xam ne sëy dara neexu ci te même diggante góor yu jigéen sax jote boobu ku ne xam ne lu doy war la loo xam ne bu du woon ak bëgg gi ci ne kenn du ci dugg waaye yàlla ci def ak bëgg moo tax nit ñi di am kër di am njaboot di ci sonn waaye coono bi ci ne bu ëntoona bu bëgg kenn du ci dugg dama xam na ko ba tey doomu aadama fi ne tey bu juddoo ndeyam toppatoo gi ñu koy toppatoo loolu coono la yoo xam ne xale bu ndaw boo xam ni ab liir la mënul dara nga di ko def lépp léeg-léeg mu tuur ndox ci sa kaw yére wala mu tudd bu guddi mu bëgg a dem wanag def ko ci sa kaw lal bi nga jug di defar loolu coono la boo xam ne bu doon ak ndey ji bëgg gi mu bëgg xale bi du ko ci fekk kon ngir yàlla sàmm la yow daa def ak bëgg ci sa ndey nga xam daa fexe ba sa yaay bëgg la moo tax sa yaay nangu laa sonn ci yow tey imaginer bu fekkoon tey yaay ji bëggu la da la fi bàyyi da ngay faatu parce que coono boobu du ko kii même lekk noonu la demee lekk fi ne boo seetloo bëgg gi ci ne appétit bi ngay am booy lekk mooy tax ngay lekk waaye jëmmi lekk moom lu sonle la bu ci bëgg gi génnoon di nga xam ne lii lu jafe lu sonle la waaw préparation beeg tàmbali lekk ak naan ak dugal ak génn yooyu coono la boo xam ni bu doon bëgg gi ci ne fi mu ne doomu aadama du ko def te bu lekk amul da ngay faatu sa yaay bu fekkoon bi nga juddoo toppatoowu la ba nga màgg da ngay faatu bu fekkoon sëy amut it kenn du juddu kon ba moo tax yooyu nga xam ne moo téye doomu aadama yàlla da ci def ak bëgg bo ak beneen mbir muy lu mel ne tey wutum alal lu sonde la coono gënu ko mag kër gi ngay wut kër ci taxawal ay liggéey projet ak da nga am usine yeeg yooyu noonu taxawal gañ ko taxawal coono ba ca ne ci wàllu xel ak doole dafa bari ba bu du woon ak bëgg gi nga bëgg alal ak bëgg gi nga bëgg sa dund neex loolu doo ci jëm moo tax yàlla def ak bëgg ci alal ak dund gu neex kon boo seetee yooyu kon yi nga xam ne mooy tax doomu aadama te fi ne bi nga bëggee alal moo tax ngay ñëw ñu sos ay société yi boo seetee doomu aadama lim fi def ci kaw suuf ci ay tabax yu kawe ay civilisation yu bare boo xam ne bu ñëpp yéem la yooyu yëpp bëgg alal moo ko lal ak bëgg da nga am xewlu ci alal bi kon loolu maanaam ba tey gis nga ak bëgg ngi ci kon daal li ma bëgg wax mooy ak bëgg yàlla da ko li nga xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama yëpp yàlla da caa def ak bëgg ngir loolu mën a am moo tax dundu doomu aadama mën a am ci kaw suuf mu am leneen loo xam nag mënta ñàkk moom muy jaamu yàlla nga xam ne moo tax sax yàlla créé doomu aadama yi waaye yàlla da ko def ci ak tànn tegal la bëgg ak bañ wax ne la bu la neexee nga tànn yoon wi bu la neexee nga tànn yoon wi foofu ak nattu la am nattu la boo xam ne suñu borom da koy nattu doomu aadama ji moo tax poussé wu la ci rek ci ni mu la poussé ci yeneen yi nga xam ne mooy doxal sa mbir da laa jox ak tànn xam la ne itam boo tànnee lii fii ngay mujj boo tànnee fee ngay mujj su ko defee di la nattu di la xool ba xam yow looy tànn loolu lu itam waxtaan wu gudd la waaye damay bañ mu jël temps léegi kon boo gisee kon daal ci gàttal xam nañ ne kon bëgg mooy mbir mi bëgg mooy mbir mi loo bëggut dëgg-dëgg du la jaral nga dox ca ba mën caa jariñ kon nañ jàpp loolu doo ko continuer ñëw guma ci tomb yi nga xam ne mooy tax
moom laa lay waaj jox waaye dama lay jox ab tàmbali ngir nga xam ngir buñ ci accès ci régime bi ma lay jox nga mën ko boo xamee lii def bàyyi ko sa xel di nga ko mën a jafe ni nga ko bëggee mu am beneen affaire beneen mbir bopp muy ni dama lay jox benn misaal pour mbir mi ma lay wax waaj a leer ci yow mooy ni benn élève ci njàngum yi ñu xam ci école yi xam nga dañuy def léeg-léeg ay examen wala ay compo ni ñu ko waxee léegi ci biir ni ñu ko defee mooy ci benn salle lañ ko defee élèves yi toog ci buñ toogee kenn ku ne jox la bigg fooy ñëw bindal leen li ñu leen war a laaj kenn ku ne la nga jàngoon nga fàttaliku ko bind salle bu mel noonu tey bu fekkoon dama la jox misaal ci benn élève toog ci salle bi nga xam ne fii lay defee examen ba mu yàgg mu bëgg a naan masala daal di wax ki nga xam ne mooy surveillant xam nga toujours day am benn waay boo xam ne moo taxaw di xool ngir kenn bañ a laaj sa morom ci biir élèves yi loolu la ñuy def léegi élève bu fekkee dafa laaj waa ji nga xam ne mooy surveillant ne ko dama bëgg a naan waa ji indil ko ndox benn kaas jox ko mu élève bi naan ñu ngi teg biggam ak kiyam ci li mu waroon a bind waaye mi ngi naan ba àggal di xool kaas bi nag ni mu rafetee ni mu mel nii ni mu sell ni nga xam ne da ngay gis li ci biiram ak fan lañ ko war a liggéeyee ba temps bi nar a jeex élève bu mel noonu ak noonu te mu wër te bu temps bi jeexee dañuy jël kayit yi te liñ la doon laaj boo ci attumeewul doo am moyen yi soxla te loolu day tax yow benn doo jàll ci yeneen classe yi te mën nga ci am ay daan yu bare seen waa kër yooyu da ngay rus loolu élèves yi xam nañ ko léegi élève boobu nga xam ne mi ngi toog topp kaas bi xool naa nga rafetaayu kaas bi lan moo ko mën a delloosi kooku leen rek moo ko mën a delloosi mooy kii surveillant ne ko temps bi mi ngi waaj a jeex te boo bindul ba temps bi jeex dañuy jël kayit yi boo dootu mën a te bind dégg nga loolu moo tax mooy tax waaj yi dellu siwaat xelam teg fee kaas bi tàmbali di bind dañ ko doon bind loolu mooy adduna yàlla dana fi indi pour ñu def examen dañu fi natt am lu ñu ci liggéey loo xam ne ëllëg la ñuy xam résultat yi yomal xeyam fi ne boo faatoo diiru examen yi mooy maanaam salle bi ma waxoon diirub salle bi mooy toll ak dund gi nga fi dund am na lu ñu la fiy def loolu boo ñëwee nekk ci yeneen lekk li ngay lekk li ngay naan nangam kër yeeg nangam ba li la fi yàlla doon def loo defoo ko boo faatoo diirub examen yi moom jeex na xam nga bu ñuy joxee résultat yow da nga am problème parce que yow defoo bindoo li ñu la doon def loo defoo ci dara loolu mooy adduna itam adduna kon moom saal bu mag la moom day examen yu gën a mag léegi nag doomu aadama bi xam nga fee moom waxoon naa la surveillant bi mooy mën a fàttali élève bi ne ko yow yaa ngi ci examen waaye lan mooy fàttali doomu aadama ci dund gi ne ko yow yaa ngi ci examen te da nga war a da nga am réussir ci lii ñu lay li examen da nga war a am ay notes yu baax li koy fàttali gisul ba ci lu gën a gaaw xolam ndax bu fekkee yow masal na nga ñëw jébbalu ci sëñ Xaadim mu di la digal di la tere sëñ Xaadim nekk Daarul Mawti yow nga nekk da nga am Ndakaaru nga nekk da nga am Tamba boo nee ba Tamba mën nga ne sëñ Xaadim di sor na fi li mu ma doon digal daal moom mënuma ko léegi wala boog naa ci def rek bu ma àggee ci sëñ bi moom da nga wane fa melo bu baax nangam sëñ moom ba moom donte xam na ko itam du la ci wax dara xam nga loolu li ma bëgg a wax mooy ki lay digal keneen kooku boo ko nëbboo rek mën ngaa def lim la doon aaye waaye sa xol bi boo fexee ba mu lay digal di la tere boo doo def mukk lu yàlla bañ ndax toujours xol baa nga yow saa yow wéetee ba kenn gisu la xol bi dana la wax ne laa yàlla dañuy lay gis waa da nga defaat da nga taxaw doo dugg ci loo xam ne waru caa dugg kon doomu aadama li mu war a yittewoo mooy xolam fex ba xol bi ragal yàlla fexal ba xol bi bëgg yàlla fex ba xol bi xam yàlla mooy tax mu mën a def li yàlla bëgg te doomu aadama yàlla da ko bind ngir mu jaamu ko rek te ëllëg am na daal léegi nag ngir xol boobu nag ragal yàlla bëgg ko loolu lañu war a waxtaane tey jii loolu lenn rek moo mën a tax xol bi maanaam moo lenn rek moo tax nit ki xolam ragal yàlla mooy mu xam ni mu njëkk xam ni moom jaamub yàlla dañuy wax ubudiyya
lépp naa ci ñëw ci mbindi sëñ bi fi ko sëñ bi wax waaye dama koy leeral expliqué ni maanaam tàmbalee ko bu koy doog a ñëw ak njaam nga xam ne yow ab jaam nga loolu dana leer ci biir waxtaan wi doomu aadama ab jaam la boo xam ni mënta génn ci njaam gi mën a fexe ba doo jaamu yàlla njaam googu nag boo ko xamee ba noppi ne yow ab jaamu yàlla nga appliqué ko appliqué ak njaam mooy jaamu sa borom ñaar yooyu rek mooy tax sa xol di nga maanaam ñaar yooyu moo indi ñaar yooyu moo lay jural maanaam boo xamee ne jaam nga di jaamu sa borom ci anam gi ñu koy bëgg a wax ci anam gu yomb la bu soobee yàlla du jafe loolu moo lay jural sa xol ragal yàlla bëgg ko ba li yàlla bëgg da lay gënal lu yàlla bañ gis nga ay kilifa yi mënees na ko jox misaal yu bari bari suñu sëriñ si ñoo xam ni ñoom xamuñu lu bon ñoo xam ni ñoom li yàlla bëgg moo leen gënal fuuf lu yàlla bañ li yàlla bañ sax ñoom dañ koy bañ ba duñ ci ànd seen sago loolu mën nañ ci jox misaal yu bari bari kon mbir maa ngi noonu mooy li ñuy ubudiyya nekk ab jaam maanaam bëgg yàlla ba pare ragal ko ci gàttal rek léegi nag nan ngay def ba bëgg yàlla ak ragal ko loolu alxuraan leeraloon nañu ko mooy jihaad ak sa bakkan waaye jihaad ak sa bakkan dañ koy wax ñu bari déggin wi ñu ko déggee baaxul de jàpp ne mooy nga nekk fii doo lekk doo naan di sol yére yu taq nangam ak nangam bokkoo ci nit ñi est-ce que loolu mooy jihaad ak sa bakkan xam nga loolu day mujj yow da ngay génn ci nit ñi far benn te loolu taxutoon yàlla kere nit ñi yàlla nit ñi dañ leen kere pour ñu ànd doon benn da nga am ci anam nga gën a rafet kon jihaad sa bakkan googu nag nan nga koy defee moom lañ am régime boo xam ni moom lañ leen waaj a tegal ñeenti jéego la yu gàtt yoo xam ne yow li muy jël ci sa temps du mat sax 30 minutes du mat sax 30 minutes li ci lépp liggéeyu xel la ak xol dañ la ko wax léegi ci anam gu gàtt insha allah boo ci jaaree diir bu néew nga gis ak soppiku ci sa xol diir bu néew nga gis ne yow yàlla am na foo ko teg diir bu néew nga gis ne yàlla bëgg nga ko te boo ko bëggee dana tax lépp lu aju ci moom da nga koy bëgg da ngay bëgg nit ñëpp ku gën a jege da nga koy gën a bëgg da ngay bëgg Seydina Muhammad da nga xam ne yàlla ci moo ko yónni moo ko tànn alayhi salaatu wasalaam da ngay bëgg Sëñ Tuubaa ndax da nga xam ne Sëñ Tuubaa mii yàlla ci boobu moo ko tànn da nga am jegeel ko allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas yàlla day tànn ci ay yónent waaye day tànn ay jaamu itam jegeel leen boobu Sëñ Tuubaa mii ci la bokk waaw léegi ak yeneen ak yu bari yoo xam ne da cee ànd te bu sa dund day neex fii ci àdduna sa dund day neex ci àllaaxira yooyu yëpp dana ci ñëw insha allah mën nañoo yemale foofu xaaj bu njëkk bi ngir dugg ci nag jéego bu njëkk bi ak ba ci topp ak ba ci toppaat insha allah ngeen toppanu noonu ci ñëw ci kanam niñ leen ko déggee woon rek ñeenti tomb yi nga xam ne ñeenti jéego yi nga xam ne képp koo xam ne yàlla defal na la tawfeex yi nga mën koo jéggi ci saxal ko ni ñu koy waaj a waxe nii insha allah yàlla dina la defal xol bu baax bu ragal yàlla te bëgg ko boo xam di nga bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam di nga bëgg Sëriñ Tuuba loolu lépp lañ la wax ni mu amee ci kanam jéego yooyu ni mu la ko waxee léegi du loo xam day jël temps ci yow kenn ku ne mën nga ko ak koo mën a doon ndax man xam naa bu baax ne doomu aadama ñi ci ëpp ci nun murid yi ñu bëgg jub lañu ñu bëgg a jaar ci fi mag ñi àndoon Sëriñ Tuuba jaaroon lañ waaye temps jamono ji ak liggéey bi léegi si moo leen tënk moo tax kon yoon a ngi nii wu gàtt wax lépp ci mbirum sëñ bi itam la jóge bala maa dugg ci tomb bu njëkk bi dama lay njëkk a wax ne la kon tomb bu njëkk bi mooy xalaat kooku mooy tomb bu njëkk bi xalaat nag nuru na lu woyof nii ci baat bi nii ni ma la ko waxee nii waaye da ngay diglu bañ àggal ci nga xam lan mooy xalaat ak nan la ñuy xalaate ak ci lan lañ war a xalaat waaye bala ma agsi ci xalaat dama lay wax ne la Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa am lu mu wax dafa wax ne yow mi nga xam ne bëgg ngaa jub am na loo xam ne mënta ñàkk mooy ñi ngay àndal say xarit nga seetaat leen boo defee ku am maanaam bu fekkee toujours yaa ngi ànd ak nit ñoo xam ne baaxuñu yow loo mën a def du tax nga baax kon foofu mooy li jëkk bala nga dugg ci régime bii ma lay waaj jox faw nag nga xoolaat say xariti bopp
bu leen bàyyi goo xam ne dañ lay wax ne yow léegi da nga ma bàyyi wala waaye fexeel ba wut nit ñu baax nga ànd ak ñoom Sëñ Tuubaa dañoo wax ne wala tusaaxib in aradta suxba la safahin aw xasadin aw raxba nee na boo dee àndal seetal ñi ngay àndal bul ànd ak koo xam ne xel mi dafa ku desee di koo xam ne xel mi matut koo xam ne dafa dese ak mat kooku bu ànd ak moom da lay yóbbu ci ak matadim xel kon seetal ku am xel koo xam ne xel ma baax na wala bu amatul xel it bëgg naa baax wala bëgg na lu baax bëgg na lu tegu ci xel lu yanu maanaam nga ànd ak kooku nee na bul ànd ak borom kañaan koo xam ne xol baa taq nga xam toujours day iñaane nit ñi liñ am ak leen wax diw nangam di mere nit ñi kooku itam bul ànd ak moom bul ànd ak zaarax ba mooy koo xam ni xemamteefam yëpp àdduna la nu mu amee kër yu rafet nu mu amee ci soxna yu rafet yi nu mu amee nangam nangam nee na ñooñu ku mel noonu bul ànd ak moom kon Sëñ Tuubaa mooy wax li ndigal la loo xam ne nun ma talib yëpp ñoo ko war a jëf kon li jéego bi njëkk mooy léegi fexeel ba xool say xarit bu leen bàyyi goo xam ne dañuy xam ne yow da nga leen a bàyyi amal ñoom relation bi na fi des waaye wutal nag ñoo xam ne ñu baax lañ ñu tegu ci yoon ñu bëgg a baax bokk nga am ak ñoom relation di dem ci ñoom di ñuy ñëw ci yow kon jéego bu njëkk bi mooy bii ma lay wax mooy xalaat nag mënta ñàkk Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa qaadalahu llahu muxtaarahu la moo wax ni wa quwwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari bala maa ñëw ci li nga war a xalaat ak ni ngay xalaate ak lañ la cay dénk nga def ko ci ndax lii ay commentaire la yoo xam dañ la ko jox pour nga xam xalaat ni mu amee solo waaye li ñu lay digal ci xalaat dana ñëw ci kanam tuuti du jël sax ci yow di nga am 20 minutes par jour waaye bis bu set na nga am xalaat ci mbir yu bare bari yoo xam ne danañ ko wax léegi ci kanam waaye dañ lay njëkk a wax ne la Sëñ Tuubaa kon dafa fonk xalaat moo ko digle dafa wax ne balaa sa ngëm a mën a dëgër dëgg ci sunu borom tabaaraka wa taala bala moo mën a dëgër sa ngëm faw ngay xóotal sa xalaat di bari looy xalaat wa quwwatul ibaadi bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari faw ngay xóotal sa xalaat yëmut ci loolu dafa wax ne walaysa tasdiqun wala imaanu bu aydal fikri bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi Sëñ Tuubaa dafa wax ne ki nga xam ne dafa jekkeek rek gëm yàlla nga xam dafa judd fekk ay waajuram di ay jullit mu nekk jullit te xalaatut ba yàlla amuk yàlla gi convaincre ko mu doog a gëm nee na ñaar ñooñu duñ bokk nee na ki nga xam ne dafa xalaat ba xam ne yàlla lu am la mu doog ko gëm li mu ko gëmee itam topp ci sëriñ bi te lépp maanaam li ñuy wax xanaa conviction dañ ko waxee tam muy lépp da ko convaincre loolu kooku nee na moo gën a matli ak ngëm walaysa tasdiqun wala imaanu bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi yëmu ca da caa wax ne wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yain teg ca ne fa wax feneen ne fa adimi nadara fi miraati fikrin ma al xalwati fi l awqaati dafa wax ne xalaat wax nañ ne sax benn saa nga xalaat ko moo gën jaamu yàlla diirub jamono téeméeri at yoo doon jaamu yàlla di jullee ko wor nee na nga taxaw seen su diggante 10 minutes yoo xam da nga ko xalaat ci yi ñuy waaj a wax léegi neen loolu moo gën Sëñ Tuubaa ma wax loolu léegi jéego bu njëkk baa ngi noonu kon faaw ngay xalaat ngir bëgg mbir mu gën a leer moom naa la ci indil ay yu bare bari ak ay xadis waaye loolu day jël temps te xëy na yow amulu la booba kii mën naa la wax ne la ci alxuraan gis nga suñu borom bari na ay yoo xam ne fi mu jeexee mooy la'allakum tatafakkaruuna inna fi dalika la ayatan li qawmi yatafakkaruuna afala tatafakkaruuna yooyu bari na ci alxuraan te lépp mooy xalaat lu tee ngeen xalaat suñu borom mënoon naa jëkkee ki pousser nit ñi forcer leen ci ñu gëm waaye loolu defu laa ikraha fi diine kenn du ci forcer kenn dañ lay jox rek ay tegtal ay argument nga xam ne lii mooy dëgg nga jaar ci dégg nga Sëñ Tuubaa itam yoonam yi noonu lañ ko tënkee du loo xam ne dañ ci forcer kenn waaye yaay dem ba xam ne lii mooy dëgg nga jaar kon noonu la mbirum suñu borom demee xalaat nag mën na la joxe ci misaal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi ko yàlla daata yónni xam ngeen ne ay at danaa génn dëkk ba Makka dem fi ñuy wax xaaru
Xiraa moom Makka ay kilomètres yu bare bari la xaaru Xiraa fi ne nii ba léegi boo fay dem sama classe gu taayir gi mënuñu faa yéeg dafa gudd ci kaw montagne la waxoon dafa dem ci kaw am na sax ma escalier amuti escalier te yonte bi da ko daa yéeg bis bu set dem ba ci xunti ma ci kaw nga xam dafa jege asamaan si toog fa nag di wéet di xalaat loolu la daa def bi ko yàlla daata yónni foofu la ko malaayka ma fekk fi ne kon loolu mënta ñàkk même fi ne mu loolu misaal ci marché bi masalan commerçant bi nga xam ne dafa am bitik ci marché bi xam nga da nga koy gis muy xëy nit ñi ñëw di jaay di jënd ka dem ak a dikk waaye nekk nga muy nekk ca marché ci bitik bi noonu ci diiru bis bi yëpp loolu taxu la maanaam bitig ma dox li tax bitig ma dox ay waxtu lay doon ay minutes yoo xam ne da koy wéet di régler xam li dugg ak li génn ak li war a dugg ak li war a génnaat diir boobu nga xam ne moom lay wéet di def loolu diir boobu mooy tax bitigam bi dox diir ba mu wéet ci kër ga nga xam ne ci lay régler kay yeeg lépp li war a dugg ak li génn ak li duggagut ak li war a dugg loolu mooy tax bitig bee dox kon loolu it mënta ñàkk ci doomu aadama faaw mu toog léeg-léeg xalaat ci moom mooy kan ak fan la jëm ëllëg nit ki war toujours war na jekk rek toog xalaat yow yaay kan ak ëllëg foo jëm fii nga ne nii fu mu doon ak it lan moo tax nga nekk yooyu toujours nit ki war naa toog di ko xalaat léegi nag ngir nga mën a xalaat nag suñu borom dafa am lu mu la jox am xel mooy li ñuy wax xel li ma waxoon léegi ci yur gi boo fekkee déglu nga émission bi jiitu xel moomu moom la doomu aadama rawee mbindeef yi ci des yëpp xam ngeen doomu aadama amul kàttan comme ni ko nag amee nag dafa am doole amul kàttan comme nag a ko ëpp doole fuuf waaye doomu aadama fexe na ba jëfandikoo nag di ko war di ko baye di ko takk saret loolu li tax mu mën ko mooy xel la ko yàlla jox doomu aadama mënta daw comme ni fas mën a dawee fas xam nga mu gën a gaaw moo dàq daw fu doomu aadama waaye doomu aadama fexe na ba jël fas di ko takk saret di daw di dox soxla li tax mu mën loolu mooy xel la ko yàlla xel mi ko yàlla jox la gis ngeen doomu aadama mënta comme gileem masalan ni mu ñimee ab coona doomu aadama ñimee wut noonu ab coona waaye fexe na bay jëfandikoo gileem moom te xel mi moo tax amut ay laaf moom doomu aadama comme ni ko picc yi amee waaye fexe na ba wut ay weñ ràbbale ba mën cee dox ci jaww ji naaw dem dikk te li ko may loolu mooy xel mi nga xam ne moom la ko yàlla jox amut ay weyu gudd comme gaynde nga xam ne bu leen nii da nga am doo rëcc amut yooyu weyu gudd wala yu demee noonu waaye yàlla dogal na ko yàlla jox na ko xel mi mu fexe ba am ay ngànnaay yoo xam ni dëkk bu mu ko dóor dëkk ba raaf mooy bombe atomique yooyu ñuy wax noonu kon xel mi la rawe ñëpp doomu aadama boo seetloo amul gisub télescope comme ni ko jégéej am na picc mu ñuy wax jégéej nga xam ne day lu sori da koy réyal da koy jegal ba noppi réyal ko ci bëtam loolu yàlla mooy ko doomu aadama waaye may na ko xelum mu defar li ñuy wax télescope nga xam ne ci lay xoolee biddiw yi gën a sori ci kaw asamaan si jegeel ko ba di ko gis nii nga mel ne da ngaa jàkkaarloo moom ak yu bare bare comme fi ne gis nga xeeti yamb yi ak xorondoom yi fi ne fañ dëkk lu mu sori ñoom luñ ko sori bu dañ fa mën a delluwaat dañuy tegtaloo ci jant beeg ak am na nuñ koy xàmmee yooyu pexe nag doomu aadama amu ko waaye yàlla jox na ko xelum maanaam fu adduna bi dara umb ko ci fu mu bëgg a dem fa fépp lay xàmmee fépp lay dem fépp lay dugg li ma bëgg a xam ne kon xel moom la wuute ak mbindeef yi ci kaw suuf yëpp xel moomu nag la bëgg wala bokk nun ñëpp nu ànd di ko jëfandikoo ndax xel moomu mooy tax nga xam ne yow yàlla la bind dégg nga xel moomu itam ci nga mën a jote ci nga mën a xamee ne yow yàlla mi ngi lay defal xéwal tey ci misaal xel mi boo ko jëfandikoo di nga boo seetantal da nga gis ne yow sa yaram wi am na lu ñuy wax almanaa bu ma ko misaalee xen deen ko xam maanaam ñi amee sida feebaru sida yàlla ci musal dafa am maanaam système bi nga xam ne moo aar yaram wi ba virus yi ci jaww ji du mën a dugg ci yaram wi système boobu mooy yàqu bu yàqoo nag virus yi day dugg moo tax feebar bu ñëw day dugg moo tax muy gaaw a faatu ndax feebar yi da koy dugg ndax jaww ji dafa fees dell ak ay virus ak ay doomi jàngoro
léegi nag suñu borom nag dafa am nu mu tënkee doomu aadama ba defal ko système boo xam ne jaww ji li ci ne ci ay virus du dugg sa yaram loolu ñu almanaa ci arab léegi nag manaa boobu da ngay judd rek judduwaale ko fi ne doomu aadama bu juddoo rek judduwaale na dañuy wax almanaa nga xam ne mooy système boo xam ne day aar yaram yi ba virus yi ci jaww ji duñ dugg ci yaram ñi nga xam ne ñoo amee sida gis nga système boobu la ñuy yàq moo tax lu ñëw dugg moo tax ñuy bari feebar waaye misaal mu gën a woyof mooy mi ma xawoon a junj léegi mooy sa wayjur wu jigéen dalaa yërëm nga judd rek gis mu yërëm la te yërmaane jim la yërëm dara nga ko defalut dalaa yërëm rek bëgg la nga xam ne saa yow yàgganal boppam te ne tey bu dee taxawoon yow nga mucc moo ko gënal moom mu mucc moom sa yaay te yow yërmaane jooju defoo ci dara yàlla moo ko def ci xolam war nga nit ki war na xalaat ci loolu li ma bëgg wax mooy yii ay domaine la yoo xam ne war nañ ci xalaat war nga mën a xalaat ci sa yaay ak bëgg gi mu la bëgg war nga mën a xalaat ci xéewal gi nga tiim masalan yow da nga tiim palaat gis aw jën gis da nga am ay suppameek ay pomak ay puloox lu ne nga gis ko ci biir gi ak ceeb te ceeb bi fañ ko bayee buñ la ko waxoon réew mu sori lay doon jën yi fañ ko nappe fu soree sori lay doon puloox bi fañ ko bayee boo ko seetloo fu sori suppame ji noonu mboolem yi nekk yi composé ñam bi ngay lekk lépp ku ci ne fa mu jógee ba buñ la ko waxoon day sori lool yàlla fexe nga dajale ko ñu dajale ko ci benn palaat mu nga tiim ko loolu war nga cee xalaat santaat ci yàlla bu baax a baax a baax dégg nga nekk noonu itam li ma waxoon léegi jur gi nga yor di leen jëfandikoo ba ci oto yeeg avion yooyu yëpp ay xéewal la yoo xam ne nit ki war na ci xalaat xam ne lii xéewal la ba ci jamono temps masalan ni yàlla ni mu séddale jamono ji nga xam ne guddi dafa am bëccëg am semaine am weer am at am ay at ba nga xàmmee temps bi fi nga ne waxtu wu ne nga ne lépp nga mën ko programme ci sa dund loolu bu amutoon te imaginer bu doon guddi kese rek di wéy da ngay jaaxle loo xam da ngay am problème bu doon bëccëg rek di continuer itam da ngay am problème waaye xàmmee gi ñu ko xàmmee ci ay guddeeg bëccëg bis ay weer ak semaine ak ay at yooyu xéewal la nit ki war na ci xalaat suuf si nii mu taxawee nii nga xam ne suuf si moom ñëpp xam ne mi ngi wër boppam mi ngi ci dox bu xiir waaye yow yëgoo ci dara fii ne da ngay nekk ci kaw suuf si bu la neexee nga bay bu la neexee nga tabax fi lu la neex def ko te suuf si da nga am yëngatuwut ci sa yëngatu boo xam ne yaa ngi ko teel na laa def dara loolu xéewal la war nga ci xalaat ba ci dex yi fi nekk géej yeeg yëpp war nañ cee xalaat war nga xalaat itam ci lu mel ne tey même taw bi ni mu ñëwee ni ko yàlla jëlee ci géej géej nga xam ne tàngooru jant bi moo koy ñéeral saxaar si dem dajaloowaat wàccaat dugaat suuf si demaat ba ci géej gi mu yéegaat noonu mu ko yàlla tërle noonu loolu itam wars na cee xalaat ba ci gàncax gii nii nga xam ne tey yàlla da ko def boo ko xoolee bëgg mu rafet fleur yi ak jardin yi ngay gis am xet gu neex am ay meññeet yu ci jóge yooyu yëpp war nga ci xalaat ba ci sa jëmm ji itam yi ci nekk ci ay xew yooyu yëpp naa ñëw ci kanam waaye dama la njëkk a wax ne la kon bu ma nee la war nga ci xalaat rek li ko jiitu mooy nga xam ne lii yàlla ko sàkk te moo la ko tàggatal yàlla ko sàkk bul ko sàkk loolu tey nekkuñu ci da nga am lesoog wàllu jàngale ngëm yàlla waaye loolu moom kenn waru ko sàkk yàlla moo bind lépp li ci kaw suuf dama lay jox misaal tey su fekkoon ne dangaa fekk fii nii ay xujur ay weñ yu ndaw ak ay réseau ak ay kubéer ak nangam nga amuk jot xool ba gis ne weñ gi moggee ànd nga boole leen nga gis ne foofu la dëkk nga gisaat geneen weñ nga ne gis ne kii kan naka de moggee ànd mu fii la war a dugg def ko ba weñ yëpp duggaat nga gis ne naka te lii montar la nga daal di bés bi toog rek gis mu tàmbalee teg di dox nga xam ne lii montar la te li nga xam ne mën nañu ko jëfandikoo maanaam lii mu war a def mooy natt heure lii montar la te natt heure te tax nga xam waxtu yi fan lañ toll loolu faw sa xel xam ne montar bii am na ku ko liggéey bàyyi fi am na ku ko liggéey da nga am bàyyi ko fii itam waaye montar jëkk ko rek bagage yi yëkk na daje fii rek di montar bu taxaw te amul xel moo xam ni moo ko liggéey
faw sa xel dem ci loolu. ma jox la beneen misaal bu gën a leer masalan boo doon tukki tey dem ay aéroport li am na bunt yoo xam ne boo yore say bagage yu bare boo ko jubee rek bunt bi day ubbeeku boo jàllee sa xel boo taxawee xalaat di nga xam ne fii bunt bi jékki-jékku rek di ubbikul boo ma ko ubbi bunt am na machine boo xam ne moom lañ moom lañ def ci suuf machine bi boo ko xawee jóg sa tànk bu yégée ne yaa ngi ñëw mooy bés bunt bi mu ubbiku soo jàllee mu ubbaat da nga xam ne machine boobu itam am na ku ko liggéey machine bi jékki-jékku am li ma bëgg wax mooy kon kaw suuf si itam lépp lu fi am li fi nekk ci ak nosewut lépp di loo xam ni na mu war a amee rek loolu la amee loolu it faw am na ku ko def te kooku mooy yàlla jox la ci misaal suuf si nu ne di ci dund am na poids boo xam ni poids boobu ëpp yéesut poids boobu itam dafa am lu ñuy wax pesanteur yaakaar nañ ko wala boog mooy maanaam li gën a wax acier nga xam tey weñ goo xam ne jaasibiya dañ ko wax ci arab mooy xam nga gone di am weñ goo xam ne tey weñ yi li ñuy wax acier nga xam ne tey day xëcc ay weñ yu ndaw lu mel noonu moom la suuf si am moo tax nga mën fee des fi ne ndax suuf si benn bul la bu nekk ci jaww ji nii rek tey bu du woon ak loolu da ngay naaw dem dégg nga li tax nga mën fee toog mooy acier boobu nga xam ne wala boog pesanteur bi nga xam ne moom la yàlla def ci biir suuf si pesanteur boobu nag wala boog acier boobu naa ko tuddee acier rek man moom laa xam dégg ma tubaab acier boobu masalan tey su fekkoon ne suuf si ëpp na boobaa loolu yi xëcc nit ñi ci suuf si muy acier boobu day gën a rëy day gën a bari te bu gënoon a bari nit ñi dañuy taq ci kaw suuf si dañuy raam comme ni jaan di def ci suuf noonu lay def duñ mën a taxaw leen di xëcc goo xam ne ëpp loolu scientifique yi wax bu fekkoon acier boobu gën naa tuuti maanaam pesanteur boobu wala boog lii xëcc nit ñi ci suuf bu fekkoon gën naa tuuti boobaa nit ñi duñ fi mën a taxaw dañuy naaw dem yow li leen di yóbbu léegi li ko yemale nga xam ne lii fi ne ci kaw suuf bu ëppoon nu taq ci suuf si comme jaan duñ fi mën a liggéey dara waaw duñ mën a taxaw tabax ak bay ak yooyu bu gënoon a tuuti itam dañuy naaw dem nga xam ne duñ fi taxaw li ko yemale bam ne kemm xam nga loolu mënta jëkkee rek am loolu te amul lu ko def ki ko def mooy yàlla dégg nga ma jox la beneen misaal mooy sa bët yi nii fi ne mënta gis ci lu lumière xam nga biñ daata noonu créé nii ay lumière yii nii booba nit ñi sun maam yi ñu ngi daa gis lan lañ daa gisee mooy jant bi te bu jant amutoon duñu gis ndax bët yi mënta gis ci lu lumière li tax nag nga judd rek lumière am maanaam mbir yooyu ni mu dëppoo noonu ak ni mu tombee noonu du loo xam daa jëkkër tombe te amut lu nekk ci ginnaaw am na xel moo xam ne mu mag wala boog kattan bu mag boo xam ne moo boole ñaareel muy suñu borom tabaaraka wa taala ba ci sa poumon yi ak jaww ji ni mu dëppoo moom oxygène bi dégg nga ak lu mel ne tey mën naa laa jox misaal ci masalan suuf si nii ñu ne nga xam ne boroom xam-xam yëpp wax nañ ni scientifique dañuy wax ne suuf si xam nga day wër boppam ni waaye mi ngi koy wëree lu toll ci maanaam gaawaay bi mu koy wëree par heure mi ngi toll ci 1000 miles moo ëpp kilomètre dégg nga 1000 miles la ëppee la koy wër par heure moom la suuf si wër kilomètre 60 barakallahu fiika sëñ bi nee na mile mooy 1 kilomètre 60 1000 miles nag moom la suuf si di wëre boppam par heure bu ne waxtu wu ne dana ci wër dana ci dox yi dana ci gaawaay bi gaaw vitesse bi dana 1000 miles lay dox par heure loolu nag borom scientifique dañuy wax ni tey te lu mënoon nekk la bu fekkoon tey 100 miles rek lay dox par heure vitesse bi bu fekkoon 100 miles lay doon miles sëñ bi wax na ne mooy kilomètre ak 60 1 kilomètre 60 bu fekkoon tey 100 miles la masalan ba bëccëg bi day gën a yàgg te bu fekkoon bëccëg bi dafa gën a yàgg rayon yi jóge ci jant bi day lakk mboolem gàncax gi nekk ci kaw suuf te gàncax gi bis bu fi jógee nun doomu aadama ñu faatu parce que ñun oxygène bi nga xam ne moom lañ soxla ci gàncax gi lay jógee gàncax gi ñun gaz carbonique bi nga xam ne moom la ñuy génne moom la gàncax gi lekk bu fi gàncax gi jógoon doomu aadama yi faatu te bu fekkoon ni maanaam suuf si ni mu wëree boobu gën naa yàq ma 100 miles masalan boobaa bëccëg bi day gën a yàgg te bu yàggoon rek rayon yi lii ñëw ci jant bi day lakk gàncax gi loolu lu neex a dégg la masalan bu fekkoon ëpp na ko masalan
bi itam lu mel noonu lay doon boo dañuy way mën naa ci jox misaal masalan loolu borom scientifique yëpp ci dëppoo nga xam ne li ñuy wax vérité scientifique la yaakaar naa mooy xaqiqa ilmiya mooy ni suuf si fii mu ne nii ni mu soree jant bi nii day loo xam ni mënutoon a ëpp mënutoon a yées bu ëppoon wala mu yées rek du baax ci doomu aadama bi masalan suuf si nii mu nekk nii su fekkoon gën naa sori tuuti jant bi ay centimètres yu néew boobaa sedd bi di ci ginnaaw day wayal fii nu ne nga xam nun dañuy way comme glace gi ni nga def noonu dañuy way ak li fi ne la ci kaw suuf bu gënoon a jege jant bi itam diir su néew rek ay centimètres yu néew rek rayon jant bi liy ñëw day ëpp ba day lakk mboolem gàncax gi te ba nun dañuy faatu ànd ak gàncax gi kon li ko yemale fii nga xam ne day ni mu war a jant bi ak fi mu nekkit toujours du ëpp du yées loolu am na ku ko def xëyut xëy rek mbir yooyu yëpp tombé noonu loolu xel nangu ko ba tey température bi fi ne muy tàngoor bi masalan borom xam-xam yëpp maase nañu wax lii ma wax ay gëstu scientifique la yoo xam ni yu tegu ci xam-xam la yoo xam ne kenn warante wu ci dégg nga mën naa laa jox sax ci mujj gi téere yi nga xam ne ci lañ ko jëlee ak yëpp waaye ngir bëgg temps gagner temps bi rek moo tax ma koy gaawal nii léegi température bi fi ne ci kaw suuf nga xam ne tey borom xam-xam maase nañu wax ne tey bu fekkoon tey dafa yokk 50 degré rek bu ci yokk woon gàncax gi dañuy fa day jeex maanaam gàncax gépp lakk te bu gàncax gi lakkoon da nga am li ma la ko waxee léegi nun doomu aadama dañ ci topp dañuy faatu parce que gàncax gi bu fi nekkul rek doomu aadama dem ndax lii doomu aadama yi noyyu da nga am gàncax gi koy jox muy oxygène bi li gàncax gi noyyi itam doomu aadama koy jox muy gaz carbonique bi moom la ñuy génne li bon la ñuy génne di leen ko jox ñoom it li ñuy génne ñoom ñun moom la ñu noy moo tax bu gàncax amul rek doomu aadama day faatu kon li tax température bi ci suuf si yem ba doomu aadama mën fee dund loolu it lu ñu natt la te am te kàttan na ko def te kàttan googa ka ko amee mooy suñu borom tabaaraka wa taala nekk noonu suuf si jiboom ni muy wëree jant bi xam nga suuf si day wër boppam wax naa ko léegi waaye ni muy wëree jant bi masalan itam lu ñu natt la lu yem la masalan wax nañ ne 18 miles lay doon par heure tey bu gënoon a tuuti mel na 6 miles masalan boobaa kon suuf si day sori day gën a sori jant bi maanaam bu gënoon a tuuti rek suuf si day gën a sori jant bi te boo li ma la wax léegi dañuy way maanaam sedd bi ci ginnaaw moo ni wayal mooy wayal suuf si bu fekkoon tey gën naa yokk rek masalan 40 miles masalan bu fekkoon moom lay wëree jant bi par heure boobaa itam day gën a jege jant bi te boo jant bi dañuy lakk day lakk rayon yi jant bi day lakk gàncax gi rek ci kaw suuf mën naa sax dugg sax ci jaazibiyatu suuf si mooy acier boobu doon wax ci suuf si ci bu jant bi te boo jant bi la ko seer kon dafa am ni muy wëree jant bi itam maanaam vitesse bi dañ ko natt mu yem kembe nga xam ne ëpp du yeesut bu ëppoon du baax ci nun bu yeesoon du baax ci nun masalan même jant bii nu am nii espace bi muy fada bi dafa bari ay xeeti jant yu fi ne am na jant yoo xam ne tey bu fekkoon moom moo nekk suñu jant bi tey maanaam day ñëw ba laal suuf si ngir reyaay te fii ak suñu jant bi nun kenn mën la wax ndax ay année lumière lañ ko wàññi te kenn xamul nu mu toll léegi su fekkoon ne yeneen jant yi am na ci yoo xam ne bu fekkoon mooy suñu jant bi maanaam reyaayam dana àgg ci maanaam agsi ci suuf si ay frontière am ci suuf si la agsi te kooku moom ba dañuy faat moom te bul fàtte ne jant bii nii fene ak réyaay mi maanaam boo ko doon méngaleeg suuf si mat na ko 1 million et quelque 1 million yoon benn ñaar ñett ba muy 1 million et quelque moom jant bi fi ne te wax naa ne am na yeneen jant yu ko ëpp am na yeneen jant yi ko gën a néew même rayon yi muy yónnee dañoo wute am na jant yoo xam ne rayon yi ñuy yónnee bu fekkoon maanaam am na jant yoo xam ne rayon yi ñuy yónnee moo gën a diis gën a fort comme suñu jant bi nga xam ne gën na ko for lu mat fukki yoon yooyu itam bu fekkoon moom moo nekk fii dina ko yónnee rayon yooyu muy ceeñeer yi bu waa itam kenn waxu ko ba gàncax gépp ay lakk nu lakk àndal ak moom suuf si ba kenn du fi mën a dund kon jant bi nu fi ne dañu koo tànnal mu yem ci kem nga xam ne moom rek moom leen mën a moo fi mën a ne suuf si ñi fi ne di dund loolu it lu yem la lu tombe la loo xam ni am na ku ko def yooyu xel nanguwut mu jëkk tombe noonu
fi ne suñ jant bii nii su fekkoon tey rayon yi muy yónnee genn wàll gi la ñuy yónnee masalan boobaa kon li dën du doy day tax maanaam sedd bi day tax lépp way suuf si day way su fekkoon tey la muy yónnee yokkaat na ci genn wàll masalan boo lépp dóom lay def day lakk kon ndax gis ngeen planète yi gën a jege jant bi am na ci wax ni doomu adama mënu faa dund kenn mënu faa dund dara mbindeef du fa dund yaa ngi dégg parce que dafa jege jant léppay lakk tàngoor la woo xam ne day dem ko de même weer wi masalan ma jeexale ci loolu ndax maa ngi bari ci misaal waaye dama bëgg rek nga xam ne yow ni lii lépp lu am ci kaw suuf yàllaa ko def kon yàlla am na yàlla moom it mbindeefam yëpp da nga ci war a xalaat di ci jëfloo sa xalaat ngir nga dolli koo ragal ngir nga dolli koo wet weer wii nu ne nga xam ne borom xam bi moom weer wi soriwut ay 240 et quelques mille miles 240 000 miles yaakaar naa la ñu wax ni moom la soree suuf si yenn borom xam sax dañuy wax ne moom banlieue la ci suuf si moom soriwul lool waaye gis nga dafa am moom it li ñuy wax benn maanaam li ma doon tuddee acier léegi acier bu fekkee mën na ko wax am na ko boo xam ne tey mooy tax géej gi di yéeg ak di wàcc géej gi ni gis nga leen day yéeg ñu ne léegi mool yi buñ dem géej léeg-léeg it mu wàcc dégg nga moom géej gi léeg-léeg day yokk génn maanaam géej gi xaw a génn tuuti moo tax ndox mi yéeg léeg-léeg mu wàcc loolu weer wi moo koy def ak jaasibiye maanaam acier bi nga xam ne moo nekk ci moom lii xëcc ci moom weer woowu nag masalan tey lim nu sore loo xam day loo xam ne mën maanaam lool rek moo mën a am suñ dund ne mën a nekk fii ci kaw suuf muy 240 000 miles fi dama lay jox misaal beneen planète bu ñuy wax almarix muy planète rouge dañ koy wax yaakaar naa planète rouge boobu am na benn weer bu koy wër boo xam ne 6 miles la ko sore 6 miles nga xam ne soriwu ko lool dégg nga waaye nun waxuma la 6 miles waaye sunu weer bi bu fekkoon tey lim nu sore 50 000 miles rek la kon boo suuf si ni maanaam géej gi ni muy yéege nii yéeg bi day gën a bari day xëcc géej gi day gën a bari te bu bari day dugg ci nit ñi te waaw waxuma la doomu aadama waaye montagne yi gën a mag sax dañuy lab da leen di puusaale ndox mi da leen di puus gis ngeen ndox mi fi amoon bu yàggut bi kenn ñëpp gis nañ ko waaw man suñu kër gi maa ngi ko gis genn kër goo xam ni benn ponkalam kii garab bu mag ak guy la ndox mi puus mu daanu géej nga xam ne bala ko nit ñee daane kenn du xam ne toll gis nga ndoxum géej bi nag boo fekkoon tey suuf si maanaam weer wi gën a jege 50 000 miles rek boobaa dana ndox mi ni muy yéege géej gi ni muy yéege day ëpp ba day dugg ci jéeri ji labal nit dégg nga même suuf si xam nga ay couche la def couche bu njëkk bi nga xam ne mooy suuf si ñu gis nii bu gënoon a dëgër tuuti day muucu sànni oxyde de carbone bi fi ne ak oxygène bi sànni oxyde de carbone xam nañu ko waxee mi ngoog waaye loolu bu fekkoon muucu na ko bu fi jógee rek jaww ji noonu boo duñ mën a nooy te boo dañuy faatu yooyu yëpp kon lu ñu natt la loo xam ni dafa am ku ko taxawal ci système boobu ak xerañ googu loolu xel nangut mu jëkkee ki am moo tax adduna bi ñi nga xam ne gëmuñu ne yàlla am na ñoo ñu néew la mëne su leen sax wàññi mooy ñi nga xam ne dañoo lap ci seen i bànneexi bakkan nga xam ne seen adduna yëpp naan sàngara laa yooyu waaye ñi ëpp nit ñëpp commencé nañ gëm ne yàlla am na ko dañuy wute kay ñu bari dañ dul gindi ko dañuy jàpp ne dañu am comme ñaar la ñett comme chrétianisme ñi nekk ci judaïsme ñi nekk ci beneen waaye lii dëgg nag mooy lislaam ji mu ne lislaam li ci gën a leer mooy murit gi nu ne li jël lépp na xëy na wér na waaye nag ñun li leeral dara gënu ko leer moom loolu it am nañ ci ay firnde yoo xam ni su jege nañ ko wax nii rek ngir maanaam daanu wala déet ay firnde lañ ci am yoo xam ne dara gënta leer leen ne kon wax naa la ne la kon xaaj bu njëkk bi mooy xalaat kon yow résumé dama la koy résumé mooy bis bu set del am 10 minutes yoo xam ne ko toog di xalaat ci sa jëmm yow yaay kan xalaat ci fan ngay mujj ëllëg est-ce que li nga def lépp yàlla nangu na ko wala nanguwu ko est-ce que suuf si yeeg yi ma wax mbindee fi suñu borom it nga ci xalaat suñu borom bul xalaat ci jëmmam ja ndax suñu borom jëmmam ja kenn waru ca xalaat ndax fi mu ne doomu aadama li mu mën a xalaat mooy li mu njëkkoon a gis te bu ñu la waxoon tey New York wala benn dëkk ci dëkk yu sori yi
donc sa xel di daal di gën a xalaat day daal di xalaat da nga am dëkk ba parce que mas nga gis ab dëkk nga xalaat ay mbedd am na fa am nay kër am na da nga am place bu mag nangam ak nangam ak donte rafetaay bi mën nga ko jox sa rafetaay bu gën a kawe ndax sax da ngaa mas a gis dëkk moo tax doomu aadama yim mas a gis bu njëkk yooyu ci lay natt lim gisagul yàlla nag mosoo gis du ni mel parce que bokkut ak nit ñi dara moo amul espace amul temps nekkul ci place moo bind place kooku mënoo xalaat ba xam ko moo tax ñu lay aay yow bul xalaat ci moom xalaatal rek ne am na moom xalaatal itam ne ku mat la xalaatal itam ne kàttan yëmut fenn xalaatal ne itam lépp lu am lu mu rëy moo ko def loolu ci ngay xalaat kon xalaat mooy bi jëkk loolu du la jëlal temps waxtu wu ne mën nga nekk sa bureau sax di liggéey nekk am médecin malade yi ñëw nga di ci xalaataale xam ne lii yàlla moo ko def yàlla moo leen teg feebar bi ak yu bëree bëri kon boobu mën nañoo yemale foofu xaaj bu njëkk bi muy xalaat wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu